yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. ndokkeel sëñ Babacar Sy Mansour nga xam ne mooy xalif général de Tidiane ak sëñ Maodo Sy nga xam ne moom day seetaat jàkkaarloo à chaque fois di leen jox suñu wàccuwaay yëpp du ma sore nag di dugg ci seen ay lu ñu wax dama ko retenir li ma ci mën a jàpp rek mooy lu ñu concerné parce que effectivement en dehors de la politique di nuyu sëñ Moustapha Sy boo xam ne suñu kilifa la aussi di kilifa diine bu mag ci Sénégal di ko ñaan que ñun tam ci taalibeem yi la ñu bokk di ko wax que ni wut naa benn morceau bu weex boo xam ne incha allah rabbi seetu bi dinañ ko fomp ba mu set ndax bés bu ñu koy wanewaat comme ni ñu ko tàmmee def at bu ne mu gën a leer mooy suñu kilifa moom moo ñu sañ a wax ne ñu lii ñu topp ko te loolu moom mooy suñu cër ci moom donc njaboot gi ci lañ bokk donc dara matul nit mën nga def loo xam ne sax peut-être que neexul keneen fekk yow sa intention du woon loolu mais lu ci mënti nekk rek dañu nekk ci réew moo xam ne kilifa daf ci am solo te si sa kilifa waxee benn affaire da nga koy jël après nga seet nan nga koy améliorer ndax télé bi bokk na ci ñu ko moom te depuis des années événements religieux yi nekk ci Sénégal yépp en tant que kilifa gu toog fii de war naa mën ne kontaan naa ci ñi nga xam ne dañuy def foofu ay 1 mois wala 3 semaines ci ay conditions yu difficile mu ci profiter di remercier suñu équipe technique parce que coono gi yëpp ñoom la ñun dañuy toog fii ci suñu bureau climatisé yi ñoom ñu dem foofu ci tàngaay bi pour que nit ñi nga xam ne Sénégal la ñu nekk ak bitim réew mën a suivre événement religieux yëpp te wax fa dëgg yàlla je pense que am na taxawaay boo xam ne télévision bii de def na ko ci. donc ci biir. yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.